initiative bo xamné monsieur le ministre Abdou Karim Sall maire de la commune de Mbaaw mom moko jël and ci ak toute la mairie ni fasiyene désherbé les cimetières fonctionnels nek ci commune de Mbaaw ñu commencé won ko samedi bi ñu gën ko ci Keur Mbaye Fall yaakar na ni Mbaaw yépp téwé nañ ko gis nañ ko aussi tay mu tombé ak bis bi nga xamné cimetière Grand Mbaaw la ñu woro ñu and ci ak l'ensemble des populations de la commune de Mbaaw yaakar na ni le représentant du chef de village de Grand Mbaaw gis ñu ko ñëna téw imam yi aussi téw nañ délégué de quartier yi téw nañ la zone 15 de mars bi nga xamné bi le maire jël initiative fa ñow ci wétam waxtaan ci ak ñom ñom yi tewna mais aussi gis nañ fi les populations de façon générale ñom ñep ñu wuyu à l'appel n'est-ce pas du maire de Mbaaw de ministre Abdou Karim Sall donc lool nak wax deug yalla sentiment de satisfaction ñu ci am ndax nga nek kilifa ci commune jël initiative waxtaan ci ak sa population ñu ñew fekk la accompagner la jappale la ko yene ko gissando ci cimetière bu ngeen fa duggé li taxone ñu woté muy bay armée bi yaakar na ni am nañ ci lu kawé suñu ndox ndax liggéey bi def nañ ko ñu mu gëna jaara yoon def nañ ko ñu mu ci ay donc loolu dañ ci sante yalla bu baaxa baax mais aussi di ci sante toute la population di ci sante kilifa yi nga xamné moy kilifa Mbaaw yi muy le chef de village di ci sante imam ratib di ci sante les délégués de quartier mais aussi les associations de jeunes ci touru monsieur le ministre Abdou Karim Sall maire de la commune de Mbaaw donc ñu leen di wax jaar ngeen jëf ndax li ñu fi def yaakar na ni liggéeyal sa bopp la ndax cimetière mën nañ ñi bërepp la boo xamanteni ni bu jaas allah kulli hal foofu la ñuy mujjee mais bu fekkee ni maire dafa jël initiative population ñëw wuy si ko fekk si ko taxaw ci wetam jàppale ko yaakaar naa loolu dafa jar a sant dafa jar a rafet donc comme ni ñu koy waxee ay cimetière dafa nekk sous la responsabilité de la commune et que le maire pour la première fois mu jël initiative ñëw taxaw woote nit ñi wuyu si ko ñu def lu mel ni kon nag dañ ci sant yàlla di ñaan leneen nekk suñu kanam yàlla may ci ndam en tout cas di wax am nañ satisfaction bu baax a baax a baax ñu ngi sant population yi ñu leen di gërëm vraiment di ñaan yàlla ko ñu yàlla def ci jàmm ku ko jiite nekk ci bopp bi tey di population am ci moom confiance jiite ko muy le ministre Abdou Karim Sall maire de la commune moom it ñu ngi koy ñaanal façon initiative yi nga xam ne ñu ngi koy jël di ci ànd ak population yi continuer ko pérenniser ko ndax population bi rek la ñuy xaar ku leen woo ci développement ku leen woo ci lépp loo xam ne taxaw la pour defar sa gox ñu ñëw fekk la si donc ñu leen di jaajëfal bu baax yéen tamit la presse bu ñëw couvrir cet événement. man ak imam Moustapha Cissé di représenté bi imam yëpp ñi nga xam ne ñu nekk ci arrondissement bi ànd ko ak moom ànd ko ak chef de village yi nekk ci dëkk bi ak délégué de quartier yi ànd ko ak xale yi jeunes yi ak jigéen ñëpp pour ñu seetal kër gi nga xam ne ñun ñëpp si la ñu jëm muy liggéey boo xam ne dañ ko rafet lool ndax nag daana am waaye ni mu amee nit gën naa rafet kon loolu dañ koy gërëm monsieur le maire ndax lépp luy matériel andi na ko teg ko ndox lépp lépp doy na moo tax ñëpp a ngi ci bii di nettoyé fi nga xam ne mooy place bi nga xam ne mooy suñu place bi ñëpp kenn ku ne am nga fi 20 centimètres si nga jël si ñu ngi koy gërëm ci taxawaay boobu di ko sant bu baax nag di ko sant ci projet yi nga xam ne moom la andi pour fii nga xam ne moo nekk ci buntu armée yi ndax won nañu liñ fi war a def bu demee ni mbaar ay garab morgu robinet parking yépp projet am la mébét ko defu ko nag ngir dara waaye daf ko def ngir Mbaaw ndax kat yàlla da koo dénk Mbaaw kon bala fee jógee mu bàyyi fi empreinte am loolu war nañu ko ci suba ñu ko rafetlu bu baax ñu ko ñaanal yàlla yàlla àggale ko projet yi nga xam ne yépp mébét na ko pour njariñu askanu Mbaaw yépp. xanaa rafetlu ko rek ci turu Baye Mbaye Seck ci turu imam Rati ci turu waa Grand Mbaaw yépp na jeunes yi mag ñi góor ñi jigéen ñi rafetlu gi ci kaw ne ni mu demee dara gënu koo taar ndax su yàlla defee lënk loo am ànk imam Rati chef de village ak maire dëkk bi ak population yi am benn objectif setal armée de Grand Mbaaw gisuñu lu ko gën a rafet te loolu la ñu jàngat tey ci activité bii xew fii donc jàpp leen ne daal xoolu chef de village sedd na guy wax na ko ca kaw te nee na nañ koy fexe ba yëgal ko mbooloo mi yëpp Baye Mbaye nee na mu ngi gërëm monsieur le maire
mou koy sant ci initiative bi mu jël ni la dëkk bi daan démé dañ daan and jeune yi mag ni daayira yi association yi ñepp say genn ak samedi mbaa dimanche bay armée mbaa mu melni ciosan la fi dugulet li Abdou Karim def maire dafa melni mom la nuy ñaan at bu jot yalla diko dolel diko katanal néna mu ngi koy gëreum mu ngi koy sante mais mu ngi gëreum population yi mu ngi gëreum imam yi jité ci imam Mour Thiaw Seck ci taxaway ndax communiqué na bu communiqué joté and ci ak ki nga xamné mo top ci mom di imam Moustapha Cissé yégal askan yépp lénen bu samlé nañu bolé suñu doolé ñew fi bay almen dëkk yi donc ci loolu lañu nek gëreum na lén sante na lén ñaanal na lén fu ñaan baay rek ñaan na ko pour lolu nit fi lu ko fi ñew tay lo man ren yalla nga man lu ko raw dewel muy mom muy jeune muy ñi fi tew ñep di yeen ñi nga xamne yeena yoré communication yoré presse mu ngi leen di ñaanal ndax ku ci nek fa nga tollu melni ni ya nga participer à ta manière ci réussite activité bi faal tay parce que fi barab bi ñu taxaw ni képp kuy responsable politique ci dëkk jox na né sa parents mu ko dëkk yepp ci makabu am nga fi mbokk te ñun ñi fi taxaw nitam tay na moy suñu kër ko donc bu woté lu mel non duñu man ludul au nom du mouvement nawetal remercier ko vivement parce que daf ñu wo ci lo xamné li presque suñu domaine de prédilection la AFC bu ko xam xamné dañ koy xaar ci action yu mel ni parce que do nañ ko def de manière sectorielle wax na ko kéro AFC bu nek à l'appui du gouvernement yaangi doon activé wu pour nettoyer sa gox wala sa gox xaar kon nak tay bu woté ci lo xamné li c'est pour toute la commune parce que fu nek la nit di joggé di indi fi sa néw di ko fi denc bu woté lu mel non nga xamné sans coloration politique aucune parce que ñepp la wo moy woné la dimension humaine de l'homme que nous avons c'est vraiment l'homme qu'il faut à la place qu'il faut depuis qu'il est là lepp lo xamné li engagement la bo xamné bi jëlon nako envers les populations gis na né mu kay def ba def sax lu ko rom parce qu'avant muy jël maire bi je me rappelle il avait appelé tout le monde pour nek secteur bi nga yëngatu mu laaj la lan ngay xaar ci mom bes bu jëlé municipalité te je pense que cahier de charge biñ ko joxone vraiment mu kay matalé ba def sax lo xamné li bokku ci won kon ñu ngi remercier au nom du mouvement di remercier également toute la population ñi répondre présent ak ñi nga ñi ñëwul parce que amna ño xamné xeyna seen xol ak seen yéene mu ngi fi mais xeyna yitté yi mo leen galankor ba mënu ñu ñëw bu ngeen di suivre actualité pour saluer rek un peu l'humilité de cet homme là mouvement nawetan amon na jafé jafé fi ci mbaa grâce à talib situation bi moko décanté ba on espère reprendre les compétitions dans cette semaine là kon encore une fois félicitations à monsieur le maire et nous lui adressons encore un long remerciement. On ne peut jamais le remercier assez vu toutes les actions qu'il est en train de réaliser dans cette commune. Que je sais que amna yenen ambition yu nek ci kanam yo xamné yi ndariñu population bi rek moko tax jox. Salam alaykum mbokk yi. Wala zambala ci de grand ball. Leader. Amoro sa tiaway fi. Waaw suñu teway fi dañ bi comme niñ ko daan defé chaque année rek dañ daan ñëw chaque année fi xam nga après hivernage ñu nettoyer cimetière mais ren dañ ci and ak ministre suñu maire Abdou Karim Sall waaw mu nekk initiative bo xam nga ni bu nice mu ñëw and ak ñun ak jeunesse bi yëpp waaw ñu ngay rafetlu bu baax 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 waro aussi engagement jeunesse bi fi ni la ñëw gis leen ko ci wax wa lol di ko rafet ni rek parce que jamono ñu toll ni dama nan baaw li fi am musuba jeunesse bu engagé jeunesse bi yépp bolo baaw ko mbé sa commune bi yépp ñëpp bolo doon ben mu ci côté bép ci walu wépp lo xamanteni kenn ko xamanteni lo xamanteni way ci yëngu rek jeunesse dañuy ñëw dolel ko and ak mom wa xana ñu sant ci yalla mi nga xamni mo indi bobu xéewal ndax at mu jot ci initiative bu imam Ratib ak chef du village Baye Mbaye Seck da nañu
désert bag cimetière ou en terrain le maire qui nga xamné ay attribution cimetière dañ nan cimetière municipal mu jël initiative jël les devant waxtan ci ak chef de village waxtan ci imam ñom ñetti institution yoyu ñu bokk jël décision né tay le 12 novembre dañ fi dajé réservé armel lolu xéewal la bo xamné dañ ci sant yalla bu baax sant ci itam maire ndax su la yalla defal li xéewal famu ko jaarale dang kay sant ci maire ci bobu disponibilité bobu responsabilité mu bok ci fonction régalienne yi nga xamné ci yépp ñoko denk yaakar ko mu appliquer ko ñu ci sant yalla diko sant diko encourager waye diko ñaanal nak yi nga xamné tumb nako ci dëkk bi yéene ko yalla yalla katanal ko dolel ko ba mu mën ko sortal bi jaxira ko ndax ci sant bu baax population mbaaw ci mobilisation bi ñu def ñew ci armel yi nga xamné kenn mënul wat ni amo fi mbokk wala xarit wala jégué ñaal ñu ñew ñun ñëpp and pour def li nga xamné warma la bu ñu warmal ñi nga xamné ñoo ko tudd yalla na leen yalla dool yeurman do dal ci gattal la ci mënu wax ma ngi ni oui waaw loolu éveil citoyen la dafa war ci ndaw ñi ñu xamné dëkk bi seen dëkk la ñoko wara défar bu baaxé ñoko défar bu ci amé lu ci yakku it ah ci ñom la ndax it ñom ñoo ayé té ku ayé wal sa momé té taxawayu ndaw ci dëkk moy défar dëkk bi ndax dëkk bo xamné amo luddul mom défar ko sa faratal kon ñu sant yalla ci biñu yalla joxé ndaw yu am xel am xam xam ragné ba buñu woté ci lu jëm ci dëkk bi ñom ñëpp dinañu and corps de am taxaw ci ngir lu défar dëkk bi